bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jéggal bokk yi nu bëgg a taxaw tey ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la ndax li ko waral mooy amul lenn ci àdduna luy taxaw lu dul tomb bi ñuy bëgg a waxtaane te mooy xam-xam ak njariñ li mu am ñu jeexale ko nag ci fan yi coow yi nga xam ne mu ngi bari lool ci njàng mi bokk yi xam-xam mbir la moo xam ne adduna ci xam-xam la mën a jege mën a tane alaxira it ci xam-xam la mën a jege jëmmi doomu aadama ci jëmmi boppam mbiri boppam ci xam-xam la mën a mele nam bëgg mu mel ko moo xam lu muy lekk la mbaa lu muy naan mbaa lu muy sol mbaa sax fu muy dëkk mbaa lu muy war ak lum ci mën a doon rek ci xam-xam les mën a sukkandiku ba lépp mën a jekk doomu aadama bi mën a jëfandikoo loola doomu aadama li ko wër lépp xam-xam la li ko wër lépp xam-xam la bu tàmbalee ci jëmmi boppam ji rek doon ci jël ay xam-xam dana yàgg lool wala boog dana dund ba ak dundam jeex te xam-xam yi nekk ci jëmmi boppam rek mënu ko jeexal kon mbokk yi xam-xam mbir la moo xam ne nekkul lu ñuy caaxaane nekkul lu ñuy sàggane nekkul it loo xam ne danga naan dama cay nekk tey bu subaa ma ba day loo xam ne nit ki da caa war a nekk waxtu wu ne di ngir xam-xamam gën a mën a yokk ci mbir mu mën a doon yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ndax ñi nga xam ne xam nañu ndax dinañ yem ak ñi xamul loolu moom tontu li ñëpp ko xam mooy déedéet ko xam ak ku xamul moom mënu ñoo yem ci àdduna si ñu nekk bari na barab yoo xam ne buñ la fa waree teg duñ la fa tegee ndax diw la jur duñ la fa tegit ndax ci askan sàngam nga bokk duñ la fa tegit ndax yaa ëpp nit ñi xaalis duñ la fa teg ndax yaa gën a ñàkk nit ñi déedéet luñ la fay tegee mooy xam-xam dañuy seet ba gis ne liñ soxla ci kiñ fa bëgg a teg nekk na ci yow nu jël la teg la ci barab booba loolu nag lu mat a bàyyi xel la moo tax kon ki xam ak ki xamut mënuñoo yem yàlla mi koy laaj moom mi nu koy laaj moo nu ko gën a xam ndax li waral laaj bi rek moo lay wan ne kii laaj moo gën a xam li muy laaj ñi mu koy laaj kon ki xam ak ki xamut mënuñoo yem xam-xam nag ak leer la goo xam ne fu mu daanu rek ak lëndëm jóge fa leer la goo xam ne fuñ ko wàccee ak lëndëm jóge fa ba faaw te it dunduk àdduna gii ñu nekk xam-xam mooy caabi bi xam-xam mooy caabi bi àdduna sii ñu nekk ku la jëpp xam-xam jàppal na yor ëpp na la caabi te ku la gën a rëy caabi rek gën laa mën a tijji te it ñu xam ne nit ku réer lu mu bari alal ci pertaange rek lay mujj mooy nit koo xam ne xamul dara alal ja lu mu bari wala barke ba lu mu bari day mujj alku rek ndax day fekk li muy jëf du ko teg ci xam-xam
ndax jëf moom bu teguwut ci xam-xam rek pertaange lay jural ki koy def yàlla ñu ci yàlla musal nit ki war cee góorgóorlu bu baax moom xam-xamit amul ci àdduna mel ni réew wala benn dëkk boo xam ne yokku na ci wàll yépp lu dul ne ci xam-xam lañ sukkandiku ba yegg fañ yegg tey amoon na dëkk yoo xam ne bu ñu delloo ci ginnaaw lu mat juróom fukki at jàpp juróom benn fukk dañuy gis ne ñoom réew mii ñu nekk sax ñoo leen jiitu woon ci wàllu yépp waaye tey ñoom dem nañ bañ leen di boole ci ñaar wala ñetti réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci adduna bi lu tax ci xam-xam lañ sukkandiku kon xam-xam ci la ñuy wommate adduna maanaam monde bii ñu nekk ci xam-xam lañ koy wommate képp ku koo xam ne moo la gën a investir ci xam-xam jàppal ne bu ñu doxee tuuti moo lay raw ndax adduna lépp loo fi gis ressources yi nekk ci suuf seeg taw beeg ngelaw leeg nooy gi nit ñi nooyeeg seenu dund seenu lekk seenu naan yépp ci xam-xam lay sukkandiku ñu mën koo ñoŋal ndax kon nit ki war naa góorgóorlu baax xam ne adduna ci xam-xam la lépp mën a sottee sunu borom nag moom mi sàkk lépp wax ne ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla dëgg ñooñu de boo leen seetee dëgg ay borom xam-xam la ñuy doon ragal yàlla dëgg borom xam-xam a koy def xam-xam nag daa bari te wuute am na koo xam ne mën naa am jàngut xam-xamu diine masalan xam-xamu science la jàng ci biir science dafa bari ay pàcc médecine ci la bokk ak yeneen yu ma mënta tudd waaye mën naa ci jël bi ma njëkk tudd rek muy wàllu médecine bari na ay docteur yoo xam ne ci xam-xam boobu ci lañ jaar ba dugg ci biir lislaam nga xam ne kon ndekete xam-xam buntu la ci nit ki mën a gindeeku ci boroomam buntu la ci kon nit war naa sonn bu baax góorgóorlu ci xam-xam bu baax waaye góorgóorlu it ci yar ci njabootam ñu mën koo jàng moo tax yonent bi waxoon ne sàkku xam-xam day farata la ci ab jullit bu góor ak jullit bu jigéen waaye waxaat na it koo xam ne dafa sóobu yoonu xam-xam yàlla dina ko yombalal yoonu àjjana wala yàlla dina ko sóob ci yoonu àjjana ku sóobu yoonu xam-xam rek na jàpp ne sóobu na yoonu àjjana kon xam-xam ndekete mooy lépp yooyu saa sam waxoon na it yàlla bu fi bëggee jëlee xam-xam maanaam du rocc xam-xam bi ci xeli nit ñi de wala ci seeni xol déedéet waaye day fexe ba boroom xam-xam yi la fiy jëlee nga xam ne ñi mel ne man ñoo fiy des nit ñi di leen laaj ñu leen di gàgganti te lañ leen di gàgganti lépp ci ak réer lañ koy teg wala yaasu billah te loolu boo xoolee ñi ngi ci jamonoom tey bari waa na ku nit ñi di laaj ci wàllu diine wala ci wàllu gune tey ma ngay réeral nit ñi ca wàllu googa suñu demee ba nit mën a nekk faux médecin wala faux gendarme nga xam ne yooyu yëpp ci ay xam-xam la basé wu léegi xam-xam yooyu bu nit bëggee ñëw bëgg a dugg ci biir métier mooma wala sax faux jàngalekat amoon na fi koo xam ne day wane ne ab jàngalekat la te ndeke du ko te yàgg lool ci secteur bi loolu imaginer kooku ñi jaar ci moom mu leen doon jox ab xam-xam te lam leen di jox dara wéru ci jàppal ne dana am ku ca jógee doon am médecin nit mën naa faatoo ci ay loxoom te fekk moo ko rey ka nekkoon foo jàngalekat na jàpp ne moom itam am na ca bàkkaar bu rëy ngir lim doon jàngal kii te du noona mu xëy doon cab médecin baa mu doon cab attekat wëlbati ko atte ci nit loo xam ne dëppoowut ak lam ko war a atte na xam ne am na ci responsabilité bu rëy bàkkaar bu rëy gàllu na ci kawam moo tax xam-xam kenn du ko sàggane
maanaam nattukaayu développement dëgg-dëgg ci am réew xoolal ñoom niñ fonke xam-xam rek wala ci ab dëkk boo gis ñu fonk xam-xam mën na la jël sa note ne ñoom de fii ak nangami at dinañ yegg fii te niñ koy waxe noonu lay demee ndax xam-xam du maanaam du loo xam ne da nga naan dañ koy njortale déedéet moom li nga liggéey rek la lay delloo li nga liggéey loolu la lay delloo kon xam-xam du lu ñuy caaxaane moo tax li sa sam wax ne nit ñoo xam ne dañuy gàggante aw nit di leen sànk di leen réeral yàlla ñu ci yàlla musal tam bari lool nag ci jamono ji yàlla nag wax ne ki am xam-xam ak ki ko amut seenu gu wuute yaa ngi koy xame ci rek seeni daraja duñ bokk boroom xam-xam fii ci àdduna bii rek ñu xam ki am xam-xam moom fu mu wàcce ñu teral ko bu xam-xam ba amee barke nag lañu wax xam-xam bu am barke mooy xam-xam boo xam ne nit ki ba mu koy wut sàkkoo na ko ni ñuy sàkkoo xam-xam àndu tëgug rëy sàkk na ko ngir yàlla sàkk na ko ngir jariñ ci nit ñi bu ci yooyu dajee faaw yàlla def ci barke bari waa na kuy yor këyit yu bari wane ne ay diplôme la yu bari te munta fexe ba am fenn fu mu liggéey ñaare foo ko fekk rek jàppal ne barke moo manqué ci li mu xam waaye bis bu amoon tuuti barke rek suñ borom yombalal ko lépp moo tax xam-xam kenn du ko jàng ngir poste kenn du ko jàng ngir dara danga koy jàng ngir yàlla soo ko jàngee ngir yàlla yàlla mi taxoon nga di ko jàng moo lay wommat ba tàbbal la ci barab boo xam ne lépp luy sa teraanga mën naa juddoo foofa kon xam-xam noonu lañ koy jàngee moo tax suñ borom waxoon ne yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat waaye mu waxaat na it alquran mi nga xam ne mooy sunu téere nekk téere boo xam ne yàlla da cee faram fàcce lu bari lenn li leer nañ ni ba kenn du ko nattable lenn it am ci loo xam ne yàlla da ko cee lëm suñ borom ba muy wax ña mën a teqar ci lëm booba da caa boole borom xam-xam yi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah waaye nag war raasixuuna fil ilm ak ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam ndekete yàlla buy lim wala boog buy tudd daraja ju màgg jooju nga xam ne moom boppam rek la ko jagleel da caa laafaale borom xam-xam yi ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam kon xam-xam lu am solo la waaye mu wax ne fasalu ahla zikr bu ngeen xamut dee leen dem ci ñi xam ñu xamal leen bis bi set nga romb ci misaal nga romb tabax boo xam ne dangay mën a waat ne ki ko doon tabax xamul dara wala boog njàng ma mukkut njàng mam doon jàng mukkut yaa ngi koy xamee nag ci yi gën a jafe ci biir tabax booba yi gën a jafee liggéey tàmbalee ko ci ay escalier ak ci yeneen pàcc yoo xam ne dafay ci ngay xamee ne ki doon tabax lii am na xam-xam waaye soo duggee ba ci biir ba jàngat ko rek rawatina ci wàllu dalaas foofu tabaxkat yu bari seen néew xam-xam ak ñàkk mottali njàng mañ doon jàng ca wàllu métier mooma da ciy feeñ moo lay xamal ne kon xam-xam ndekete du lu nit ki di def di théorie nii rek xam-xam da nga koy théorie pratique ko maanaam da nga koy jàng boole ko jëf ko mooy tax mu nekk xam-xam waaye soo ko jàngee noonu rek yem ci doonugul xam-xam maanaam ay kale lañ la jox waaye tijjeegoo bunt bi caabi rek nga yor waaye tijjeegoo ko moom kon xam-xam lu am solo lu mat a bàyyi xel la te nit bu xamut daa war a dem laaji mooy jàngi rek dem jàngi waaye xamoo ba nopp bëgg a def jafe-jafe yu bare bari yuñ dugg moo ñu ci tàbbal yu bari moo ñu tàbbal ci loola kon nit ki war a góorgóorlu bu baax ci xam-xam ak la ci aju lépp
mu mel ne nag fan yii ñu toll gis nañu réew mi grève yi bari lool ci wàllu njàng mi ak wàllu njàngale mi ba mu mel ne sax am na ci ay mesures yu ci état bi jot a jël di wax ne dafa bëgg a sanctionner ñiy grève loolu nag kenn àndut ci nit war a liggéey wala boog liggéey ba weer wi dee la nga ko war a jox nga dagg ko waaye tamit kenn àndut ci ñu lay liggéeyloo waxtu ba waxtu sàngam nga war a liggéey waxtu woowa dem di ko fa bàyyi naan da ngay grève parce que grève moom maanaam sa coobaree bopp la yow bokkut ak nag li nga xam ne loolu la état bi warloo woon ak yow ne dana la ko jox bokkut ak loolu jàng nag damay wax ne ñett ku séq kii jàngulu ak kii jàngale ak ki ñuy jàngal am na ñu ci yokk beneen muy ñeent muy barab bi ñuy jànge kii jàngalu moom ndaa am lu ko war lan moo ko war mooy kim ne dama bëgg nga jàngaleel ma ñu waxtaan ba d'accord ci ay mbir war naa fexe moom ba lañu d'accord na ca góorgóorlu kem kàttanam ba saa su waxtu wa jotee mu jox ko la nga xam ne moo dox ci seen diggante mu jot ca waaye kii jàngale lu ko war mooy heure yi nga xam ne jox nañ ko ne ko waxtu yi nga war a jàngale waxtu yi nga war a wàcc na góorgóorlu kem kàttanam ba waxtu yañ ko jox na ko def nañ ko digale mu defe ko noona bu ñetteel ba mooy kii jàng moom liñ soxla ci moom mooy lañ koy jàngal bu ëllëgee buñ ko laajee na ko mën a wax na mën a wax ne lii laa jàngoon na mën a wax ne lii lañ ma jàngaloon foofu nag ay jafe-jafe yu bari mi ngi ciy juddoo ba ma ca mujjee wax mooy barab bi ñuy jànge ndax ku ne xam ne jàng daa laaj barab jàpp naa ne ci ci ëpp solo sax la bokk muy environnement biñ koy defee léegi nag suñu demee ba jamono toll fii ñii di réclamer lii ñii di leen ko gàntul wala ñu leen di xaarloo wala nangam jot na nag ñu toog waxtaan parce que réew mi li ñu war a soppi ci njàng mi lu bari la lu bëree bari la bokk na ca maanaam njàng mi cycle bi ñu koy defee cycle bi ñuy jànge li tàmbalee primaire ba ngay dem bac at yi dafa bëri boo jugee foofu war a continuer sam njàng war a defaat ñetti at pour am licence war a defaat presque 7 ans pour am doctorat yow sa dund gi yëpp da nga koo jàng te léeg-léeg sax nga gis ci ku am diplôme yooyu yëpp da koy dajale ba noppi métier mañ ko soxlaa sax du ci liggéey far war nañoo soppi système bi ñuy jànge war nañ koo soppi tubaab yi ñu ko fi bàyyi loon sax boo demee ci seeni dëkk loolu amutu fa beneen bi ci desit ci biir njàngale mi da ngay ci gis loo xam ne lu doon ngay di jàng loo xam ne amul leen benn njariñ dañ koy jàng te amul leen benn njariñ léegi kon day mel na kon da nga xalaat ne kon jot na sëkk nag njàng mi ñu defaat beneen forme ci wàllu jàng boo xam ne dafay dëppoog maanaam li xam-xam woote ñu teg ko ci taabal ji li nga xam ne soxla nañ ko léegi ñu fexe ba di ko jàng waaye boo duggoon ci classe yi tey bu xale yi dee jàng te nga xam li ñuy jàng da ngay laaj lii luñ koy doyee lan la ñuy doyee li ñuy jàng luñ koy doyee amul leen benn njariñ fan lay mujj dañ koy jàng ba noppi ay at yu néew koo ci laajaatoon la nga doon jàng sax du la ko mën a wax ndax fàtte na ko bu yàgg amul ko benn njariñ kon war nañoo sensé méthode bi ñuy jànge ba ci heure yi sax dafa bari heure yi ñuy jàng
heure yi ñuy jàng sax dafa bëri te xam-xam avancé na avancement boo xam ne nit ki mën na jàng lim soxla lu bëri ci ñaar ñetti waxtu jàpp ñeent mu jeex ci bis bi yépp nag lim soxla lépp mën na ko xam parce que xam-xam yegg na foofu léegi ñun ndax dañuy bëgg di des ci système bi nga xam ne moom lañu fi colonialiste yi bàyyi loon wala bëgg nañ soppeeku bu baax ci doxin wi loolu dañ koy bàyyee ak autorité yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàll googu waaye jot na nag ñu sensé njàng mi war nañ cee sensé lu bëree bëri sax programme bi war nañ ko sensé temps bi ñuy jàng war nañ ko soppi xoolaat ko ñetteel ba it mooy jàngalekat yi niñ leen di formé Sénégal rek ngay gis kuy jàng ba am bac ñu ne ko làkk boo doon jàng mu ne li ma doon jàng ci làkk tubaab laa ko doon jàng waaye boo mënul wax ñetti mots français yu tegaloo te deful ay faute fii dong la am parce que lu tax ci jàngalekat bi la parce que nit boo koy jàngal làkk bi nga koy jàngale war na ko dégg jàng ci làkk 12 ans 13 ans mënoo cee wax kon war nañoo seetaat formation bi nga xam ne moom la ñuy former ñiy jàngale ak itam kan lañ war a jël mu jàngale kan yooyu yëpp yuñ mat a xoolaat la yàlla xam na ne bari na jàngalekat yoo xam ne xamuñ dara te boo xoolee mën naa ne ñoo ëpp sax ñoo gën a bëri dara xamuñ ko te pourtant ñu ngi leen bàyyi ci classe yi ñuy posé xale yi rek di leen jox loo xam ne liñ leen jox dara baaxu ci beneen bi ci des it état bi ci jëm boppam la mu war a def ci njàng mi defu ko mooy lan fexe ba environnement bi gone yi di jànge baax moo ci jiitu ñaareel bi mooy ñiy jàngale mu saytu leen saytu gu wér ñetteel ba la war ci ñoom dëgg mu di ko def boo xoolee ñi ngi grève ne daa am lu leen état war a jox te joxu leen ko boo xoolee ñoom ñëpp fi ne kenn nekku ci yoon ndax jàngalekat yi yàlla xam na ne ñun ñi nekk ci secteur bi di ci yëngu xam ci dara xam nañ ne ñu ci bari ci ñoom li ñu war a def dafa des effort yi ñu war a def dafa des man nga imaginer am réew ab jàngalekat nga jël ko mu lay jàngaleel nga di ko fay weer la nga koy fay doyu ko ba maanaam li ëpp ci ay heure moom da koy def li ñu tuddee xarmat pour mën a dund war nañoo xoolaat loolu war nañoo xoolaat secteur boobu bu baax càmbar ko sëñ bi ñun hôpital yi nit a ngi fiy faatu parce que ñàkk xam-xam moo ko rey loolu ñun ñëpp xam nañ ko hôpital yi nit a ngi fiy faatu parce que ñàkk xam-xam moo ko rey ñi ngi jalgati ay nit seeni àq ak seeni yelleef ci tribunal yi ci barabi attekaay yi parce que ñàkk xam-xam moo ko lal loolu ñun ñëpp xam nañ ko ñi ngi tabax ay bâtiment muy daanu ci kaw nit ñi di ci faatu parce que ñàkk xam-xam moo tax boo rombee loolu sax secteur yi nga xam ne fi la ñuy gasee suñu wàllu ressources yi am na ci ressources yoo xam ne léeg-léeg dafay exploser mi ngi rey ay nit parce que ñi koy gas saytuwuñ leen xam-xam ba ñu war a am ci gas gi amuñu ko lan la ñuy am li ñuy wax loxo bu gudd ñu wutal leen seenu këyit ñu am seen tuuti xaalis dem jënd seeni machine ñëw tàmbalee gas di gas loo xam ne yow mën na tàkk ci sa kaw nga faatu rey ay junni nit te li may wax ni lépp mi ngi am parce que ñàkk xam-xam la léegi loolu nag ndax dañuy bàyyi mu ñuy topp di ñu topp ba kañ buñ ne Sénégal mën nañ koo développer réew mi mën naa jag ci lu dul maanaam ñu jël xam-xam jox ko cër biñ ko war a jox dañuy nax suñu bopp loolu ñun ñëpp xam nañ ko bu ci kenn nax boppam école yii njàng mi ñu fiy jàng baaxut te lii maa leen ko wax dara baaxut dara programme bi baaxut ñi koy jàngale ñu ci bari mënuñoo jàngale environnement bi ñuy jàngee baaxut environnement bi ñuy jànge fii su baaxoon suñu autorité yu mag yi seeni doom ci réew mi la ñuy jànge koo ci jël doomam génne na ko ca
réew yu gën a mag yóbbu ko foofa di ko fayal xaalis bu bari muy jàng parce que xam na ne fii baaxul waxuma la sax njàng mi ñàkk baax mais diplôme bi sax baaxul ñun suñ diplôme yi ñuy am fii am na ci réew yoo xam ne boo fa demoon di ko tàllal ko fa dañuy jàpp ne kayit ciment nga yor rek tekkiwul dara parce que lu tax maanaam valoriser wuñ ko njàng mi lañ valoriser wut et pourtant bu ñu soriwul dara réew yi ñu jege lool fànn goo jël maanaam teg nañ ca sart yoo xam ne bu dee ci jàng ak jàngale lañ ca teg ci ay sart maanaam jàngalekat bi sañu koo xët ci réew moo xam ne réew mu développé la nan lañ mën a waxee ne réew muy dox ñu ne ki nekk gendarme wala police amul droit grève ñuy bàyyi jàngalekat muy grève fan la tegu mais jàngale gendarme bi wala policier bi kan moo koy formé kan moo koy jàngal si bi loolu xam nga logique lépp ay tappale la réew mi bu ñu bëggee mu jag faaw ñu delluwaat ci base bi dëgg te mooy xam-xam te la ca war ci ay taxawaay ñu def ko nañ ko war a defee bala maa gën a am lu ma gën a naqari nag ñu naan ay ñuy sëlëmal nit ñi naan ay dugal nañ njàngum mag ñi dugal lan mooy njàngum mag ñi mooy lan mag ñi moom lañ doon jàng ñoom ba réussir ci seen dund su fekkoon loolu la ñuy jàngal suñuy xale ba fii ñu toll kon dox nañ bu yàgg mais dañuy dem bëgg a tuur lëndëm benn communauté ne jël nañ téere sàngam sëñ diw sàngam moo ko bind dugal nañ ko ci programme bi mais boo ko dugalee ci programme bi te encadrement bi ci war ci dugalin wi amul mais du jariñ dara dañ koy jàng noonu rek weesu ko kon kañ la réew mi di baax mag ma ko bindoon sax amul benn histoire yow boo bind ci moom xale yi di ko jàng normal ba noppi nga ne jël nga benn mbindam dugal nga ko ci biir di ko tuuree lëndëm benn communauté loolu lu kenn mënut a expliquer la ci réew moo xam ne réew mu normal la kon suñu bëggee réew mi jag faaw ñu dellu ci base bi base u adduna mooy xam-xam lu la ci nit mën a wax base u adduna mooy xam-xam képp ku la ëpp xam-xam ci adduna bu ngeen dee dund lu ngeen fi gën a yàgg mu lay gën a raw adduna bi réew mu la ci gën a fonk xam-xam lu ngeen fii gën a yàgg mu lay gën a raw te dañu wax ne développement dëgg ci adduna bi ñoom ñu ngi koy natte ci maanaam niveau réew mu nekk say ñiy jàng ci yow niveau biñ toll ci la ñuy nattee sa développement foofu lañ ko tàmbalee jëm kaw budget Sénégal li muy rëy nee nañ 40 milliards moom la ñu dugal ci njàng mi par année loolu sëñ bi xel nangu na ko loolu xel nangu ko di xel nangu ko nga dem université ñu ne la budget bi lépp annuel mi ngi nekk 90 milliards 90 milliards ci réew mu toll ne Sénégal loolu du dara moo tax njàng mënu fi baax dañuy sonn rek ñun ñëpp nag ñu ci bari ci ñun jël nañ sunuy doom yóbbu leen ci barabu jàngukaay yu bari te yàlla xam na ne lañ fay jàngale sax saytuwuñ ko ña fay jàngale saytuwoo leen ñay jàngal say doom xamoo leen moo tax état bi war a jëlaat ay taxawaay ci ñiy jàngale tàmbale ko ci ñun ñëpp nag ndax man mii di wax ak yéen ci jàngalekat yi laa bokk tàmbale ko ci ñëpp kon yàlla nu yàlla defal ak dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin